alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ya himmata seyqi uhduri lana fi hadha almahdari wal tahtu fi bi nasratin tahti lana bi safari. mbokki julli gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen baalu àq te di leen baalu àq ci weeru koor wi nga xam ne ci lañ nekk. ñoo ñëwaat yéen ci waxtaanu koor wi nga xam ne ñoo ko fas yéene woon àndante koog yéen. ñoo waxoon leen ne sax alxames danañ ci ànd ak yéen ci benn waxtaan ci benn dénkaane. waxtaan yi nag tënkuñ ko woon ne ci weeru koor rek la ñuy waxtaan, waaye mooy waxtaan rek ci doomu aadama bi ak dundam, nan lay def ba mucc ak nan lay def ba mën a jaamu yàlla ak nan lay wëttandikoo ba nga xam ne du dugg ci yenn jëf yu manqué yi. bee passé waxtaanoon nañ ci koor ak ci la koy yàq ci yenn ngëneel yi. tey nag ñi ngi ñëw di andi njàngat boo xam ne ñi ngi koy def ci njub ak ñi nga xam ne ñoo yor njub ak ñi nga xam ne ci ñoom lañ war a royee njub. loola si lañ fas yéene ànd ak yéen pour waxtaan. ñu jël thème bi nag tànne ko ci al aimmatul arbaa yi nga xam ne jaaroon nañ fi, mooy dégg nga xeet yi nga xam ne jaaroon nañ fi wala kilifa yi fi jaaroon, nan lañ meloon ak nan lañ doon jëfandikoo ba yegg ci benn niveau bi ñu yegg. njub dafa jafe. nit mun naa jàng sax te fekk du am njub. moo tax benn borom xam-xam bu mën a def tadd xiix dafa seetantal alquran, mu gis ne alquran mboolem téere yi ko jiitu woon nga xam ne mooy tawret, injil, sabul, furqaan ba ca téere yi dala ci yonent yàlla aadama ba ci yonent yàlla Iisaa. alquran bi muy résumé téere yu yëpp daf ko jël dajale ko ci biiram, te moom moo gën a gàtt mboolem téere yi nga xam ne mosoon nañ fay jaar. ndax injilu Iisaa téere bu gudd la woon, dégg nga tawret noonu am na ñu ne mën na junniy saar, waaye alquran bu day jàngale booy risimal booy def risim da ngay gàttal. moo tax mu gàttal mbooleem téere yooyu seen guddaay yaag seen riyaaya lépp mu dugal ko ci biir téere mi muy alquranu karim. waaye ñi xool alquran yëpp bi ko yàlla def risim pour dugal ko ci biir faatihatul kitaab, ni mu ko gàttalee bëri njëriñ nga xam ne faatihatul kitaab kon làmboona mbooleem lu alquran andi, làmboona mbooleem lu benn téere bu yonent mos a andi ci kaw suuf rek alquran làmboona ko. kon nga dégg ne faatihatul kitaab kon làmboona yooyu yëpp. waa ji nag bu muy def setantal ci alquran dafa xool gis ne yàlla bi muy jàngale bay tudd njub ak yoonu njub siraata la tudd. dafa wax ne ihdina siraatal mustaqima mu jàllat ba ko ne siraatal lasina. te boo demee ci xam-xam ci ñu dox ci wàllu xam-xam dañuy wax ne sooy gàttal wax dañuy bañ takraar, maanaam dañuy bañ nga tudd benn baat di lu tuddaat ko. te gis nañ ne yàlla kenn gënu ko mat kenn gënu ko fasaxa mu tudd baatu siraata ba pare baamuwaat ko. mu ne ihdina siraatal mustaqim, yow yàlla nag ñu gindi ci yoonu njub, waaye siraatal lazina an'amta alayhim ak yoonu ña nga xam ne yow yaa leen xewalal. kon ndekete yàlla njub gi moo ko intéressé pour nga xam njub gi, waaye du sax ñay xañtu njub. nga xam ne kon balaa ngay topp nit ak ku mën a doon, fexeel yow si suñu bopp nga góorgóorlu ba xam njub lan mooy siraatal mustaqima. su boobaa nag nga dogaay aju ca ña nga xam ne xam nañ yoon wa. su boobaa ka nga topp bis bu yàlla defee mu tarxis si ndëggum, maanaam wàcc yoon wi, yow du tere yow da nga mën a continuer ndax xam nga siraatal mustaqima. kon loolu moo tax doomu aadama bi war nay góorgóorlu ba xam lan mooy njub. su boobaa nag waa ji bu tarxiisee yow da nga mën a demal sa bopp ndax xam nga njub gi.
moo tax yàlla dafa bëgg ñu xam njub gi ba pare doogay xeeñtu nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon woowu loolu la yàlla bëgg moo tax mu tekkaraar baatab siraata bi doomu aadama bi mun naa jàng te fekk bu jëfee rek nga xeeb ko nit mun naa jàng ba naan téere yi waaye boo jëflanteeg moom ci wàllu alal rek mu xuruj la dégg nga ba ne yow kii xanaa kii jàngut te fekk mbir yi aju ci jàng nit mun naa jub te fekk jàngut xamul liif nit mun na màndu te fekk jàngut loolu lañ leen bëgg a jàngal moo tax benn waaye dafa waxoon ne kun xasanal mazhari lantan saakal xuyuunu waaye kun xasanal xuluqi lantan saaka xulóobu mu ne kun na nga nekk xasanal mazhari di ko rafet jëmm su boobaa lantan saakal xuyuunu su boobaa bëri duñ la fàtte mu ne bu sa jëmm taaroo nga rafet bëri duñ la fàtte waxtu wu nekk rek nit ñi dañuy xalaat di jëmee ci yow naan diw sangam kay ak rafet diw sangam ak estaare waaye nag nga bàyyi xel ne loo rafet ba bëri duñ la fàtte bët yi lay xool bis mën nañu ñëw ñu welantu mbaa ñu fattu mbaa ñu gumba dootuñ la gisati kon loolu amul njëriñ la mooy kun xasanal xuluqi na nga nekk koo xam ne ku rafet jukko nga su boobaa lantan saakal xulóobu xol yi duñ la mos a fàtte bu sa jukko rafetee xol yi duñ la mos a fàtte bu sa jukko rafetee xol yi duñ la mos a fàtte waxtu wu nekk rek dañ lay fàttale ko waaye diw moo baaxoon diw moo mënoon a jàngale diw moo mënoon a jëflante ak nit ñi diw moo mënoon a nangam diw moo mënoon nangam kon kun xasanal xuluqi lantan saakal xulóobu nekkal koo xam ne ku rafet dégg nga jukku ngay doon su boobaa xol yi duñ la mos a fàtte moo tax yar dafa jafe teg nit ki ci yoon dafa jafe moo tax alquran di jàngale ne yuallimuhum wa yusakkihim alquran jàngale ne ñaari baat yëpp li gën a jafe mooy yuallimuhum nga xamal nit ñi jàllarbe ko wa yusakkihim nga sellal leen jàngal leen sellal leen loolu jafe la nit ki mun naa jàngale waaye mën ta sellal kenn su boobaa nit ki mun na am xam-xam waaye kum jëflante rek nga xeeb ko nga xam ne liig nit dana jàng waaye bakkanam deexut bu mbir ñëwee muy sunkal kilu di yëkkatiku di fudd di wan nit ñi ne sama daraja nii la man maa toll nii man maa mel nii man maa def nii loolu la koy waral mooy yuallimuhum mu ngi fi waaye wayu sakkiim newut fi mooy nit ki am na xam-xam waaye selut su boobaa képp kum jëflante rek danga ko xeeb